Assalamualaikum mbokk internetu ñaan na tv ñu ngi leen di nuyu té di leen balu ak ci wéru ko gi ñu digmal té nak ñu ngi fi ci place Babu Ndiay d'ailleurs Ndiay dos couture voilà Ndiay dos nak tay li tax ñu sét ko gis nañ né semaine ngi ni mu ngi défar ay masque diko confectionner diko partager ci dëkk bi ñu bëggoon na xam yoyu masque yi défar naka lay démé ndax dafa am and ak ay modalité wala dafa doon lo xamanteni ni c'est bénévole wala lo xamanteni ni aussi ben xex la ngir dan bobu di les pandémie coronavirus Ndiay dos ñi ngi koy nuyu waaw mu ta ñong lay kay bu baaxa baaxa baax ñong lay kay comme ni ko waxe sank rek affaire yi mom set ak sel la di wax bu gisee nak ma taamu deux couleurs yi am nga noir blanc di tax ma taamu rek gis nga blanc bi mom fu mu tilimé di nga xamné li dafa timis nga timis changer wat rek noir bi non mais bo jëlé n'importe couleur nga koy def comme marché ni comme ça ni do taxu ñuy wax ko comme dañuy ki dal pour xéx ki bi dal dañuy xol li nga xamantene dal mo and ak mo dal wa ñu bëggoon xam ndax masque yi dang koy defar mu and ak ay modalité manam ay prix ñu ngi gis ño xamantene ñu ngi jaay 200 ci mag ni ñi xalé ñuy jaay 100 francs ndax yow nonu way liggéey ak masque man mom mi ngay gis ni sax man bo ñëwé né masque la bu sama yëkëti ñoo kon mo wutuma ci dara ñu jaay man dal dama jaaw pour xéen affaire bi way wutuma ci dara bo ñëwé nak dama jaay mu jaay la waye bo ñëwé ñëw dama may ma fiit ma may la man wutuma ci dara gis nañ ne aussi buñ dugg see fekk nañ ci li nga xamantene ni monsieur Siwo Raxal Soukay ñoo bëgg xam ndax ñi fiy dugg ñu ngi appliquer lu ndax ñoo koy respecter manam ku war a dugg ci place bi rek ngay daal di raxasu li tax ñu teg ko fi ndax njëriñ bi ñu ngi koy def bu baax a baax a baax baax gaay moom ku fi dugg moom xanaa nga perte moo de waaye boo bertul moom bala ngay toog naa la de dama raxasu raxasu ba set ñu doog a wax li ñuy wax maa gaay moom appliquer nañ ko ñoo koy def bu baax a baax ko ne ko ni rek gaay aussi xam nga yow yeb ding ko digi mais ku ma ci wax ni defal ni rek ding ko def waaw ñu mëna mobilisé wo dal xey affaire bi dal te bu neex yalla lepp mu def ci inshallah le gaay yi top dal lepp dal ni ko ci ko kiyé dal ko dégé dal lepp dina safara inshallah suñu laaj gumoju moy gis nañ ñu ngi ci état d'urgence ak yow lu ngay dundé couvre feu bék li ngay bi ndax amul lu yo xamanteni ay impact yo xamanteni ni japp nako ci sa bi ligéy bi waaw bu baaxa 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 bu tol ni ngay Moussa sama jax la ba ci tax la def ci fu mu tolli tax avec mom ci lepp la laal mom lepp la laal ligue bi mom xana mos ki kessa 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 fu mu tolli mom mok rek jax la waye fu mu tolli mom yalla yalla sa faram bi dal